sama gars yi tey dañoo ñëwoon ci Kanye West ñii ngi naan dafa dof ñii ngi naan amaana li muy wax dëgg la waaye lu ci manti am daal xam nañ ne jamono yi yëpp Kanye West ay wax yu rëy rek lay wax. sama gars yi benn interview dafa am lu mu wax lu doy waar moom ci boppam nee na dafa sacrifier yaayam pour am alal nee na Michael Jordan mi ngeen gis moom dafa sacrifier papaam pour am alal daal ci teg daal ne Dre moom ñëpp xam nañ ko nee na moom dafa sacrifier doomam daal ni lii mooy monde Hollywood. gars yi ginnaaw wax ju rëy jooju mu wax ne moom moo sacrifier yaayam loolu rek dafa doon lu doy waar. am na ñu ne nag dafa tàmbalee réccu parce que yoon bi mu jëloon baaxul dafa dem ba ci biir mu xam ne yoon boobu du yoon bu baax mu bëgg cee génn. waaye sama gars yi ku nekk xam na ni seytaane boo xasee jaayante ak moom da nga dem ba bëgg cee génn mu tëla bi ci jiitu rek mooy seytaane bala nga ko toroxal moom mu toroxal la. Kanye West dafa amoon contrat ak Adidas Balenciaga ñoom ñëpp amoon na ñoom contrat mais dañ koo dagg. Adidas dem na ba yegg ak moom foo xam ne mboole seen compte yoo xamante ni seqoon na ko ak Kanye West daf koo bloqué nga xamante ni Kanye West daanaka da cee ñàkk koppar yu bari. Kanye West daa dem ba tàmbali di wax ay wax yoo xamante ni waru koo génne di wax yoo xamante ni du lu mu war a wax ci public bi nit ñi di ko dégg. sama gars yi te àdduna bi lobby yi dañ cee teg seen loxo càmmoñ daanaka lu ci bari ñoom ñoo koy manipuler mboole seen xeetu marque yi ñoom dañ cee am part ñoom ñoo leen di defloo di leen dindiloo ba ci lu ci bari ba ci waykat yi fii président yi ku nekk xam na ni muy demee. parce que Kanye West daa dem ba tàmbali ñàkk lépp ku ci nekk xam na ne amoon na soxna su rafet boo xamante ni àdduna bi ñu bari bëggoon nañu am soxna su mel noonu. soxna si mooy Kim Kardashian daanaka ñu bari xam nañ ko mais soxna si moom tamit dafa am carrière am dafa am ñu muy déglu. léegi nag Kanye West moom nee na seetlu ne bu toogee ak soxnaam day gis ne téléphone am moom am na ñuy manipuler soxnaam parce que soxnaam am na yeneen ndigal yu muy jëfee. léegi mu ne soxnaam si di Kim Kardashian moom gis na ne message yu mu war a publier Facebook am sax dañ ko koy wax li mu war a génne TikTok dañ ko koy wax lépp lu mu war a def daal dañ ko koy wax waaye finalement ñoom ñaar tàqalikoo nañ te Kim Kardashian moo mujj sax jël doom yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. dafa dem ba Kanye West àddunaam dafa jaxasoo àdduna bi yëpp daal di wëlbatiku dalaat ci kawam ndaxte dafa contrer pouvoir boo xam ne daf ko ëpp doole. waaye ñun liñ ci xam te suñuy bët may ñu ko mooy am na pouvoir bu lëndëm bu nekk ci suuf boo xamante ni képp ku ko mës a contrer ñoom dañ lay sàkkal pexe te ku nekk xam na boobu pouvoir mooy ban pouvoir surtout nag pouvoir boo xamante ni dangaa dem jébbalu joxe sa deret ak loo mën a joxe nga jaayante ak seytaane ba noppi même boo demoon ba bëgg a wax ne àdduna bi ñii lañ yow mënoo génn ci ñoom parce que dangaa jaayante. kon sama gars yi loolu lañ leen andiloon di sàkku ngeen abonné ci page bi ñu andilaat leen yeneen jërë ngeen jëf.